Bonjour, bonsoir, peu importe, ça dépend de la position du soleil. Fu waay nekk rek bonjour wala bonsoir. Bienvenue dans les contes de Yaya. Bii nag mooy premier épisode bi. Koj leen ko sur Atlantic SN. Chaque semaine da ngeen ci am bu neex, bu gudd, bu gàtt, ngeen koy savourer. Noonu la fay demee. Comme niñ leen ko waxee gars yi merci beaucoup. Balaa ñoo commencé nag dañoo am nouvelle bu neex buñ leen annoncé. Xam naa ñu bëri gis nañ ko sax mais comprendre suñu deuxième trophée YouTube lañ jot fan yi passé moom ngeen jëf mu ngi nii Suluxu TV am nañ suñu deuxième trophée YouTube merci beaucoup pour l'effort xam nañ ne bëgg ngeen chaîne bi muy Atlantic SN muy Lego Comedy Entertainment muy Suluxu TV bëgg ngeen ko trop raison pour laquelle ñu am suñu deuxième trophée ñu ngi leen di ñaan ngeen gën a abonné wu ngeen gën a aimé gën a partagé pour liggéey bi gën a mën a kii gën a yaatu ngeen mën see jot merci beaucoup encore bégee tey nag mooy premier épisode te ñëpp xam nañ ne chaîne bi xale yee ko moom xale yi tey dañ leen indil compte diggante muus ak jinax xam ngeen ni jinax ak muus musuñoo juboo muus day lekk jinax léegi nag doomu muus ak doomu jinax dañ doon foo ñu foo ba timis jot xam nga xale xam na timis waru koo fekk ci àll n'est-ce pas vous êtes d'accord gaa yi émission bu bees tàq lañu leen indil Atlantic SN les contes de Yaya chaque semaine léeb yu neex la leen Yaya comédien di indil tey ngeen ni reetaan ba seen biir yi di metti dangaa bëgg a xam fu jinax bi di mujjee ak muus bi lien vidéo bi mu ngi ñu épinglé ci commentaire yi dem leen gaaw ngeen seetaan ko te bu leen fàtte abonné waale ci chaîne boobu parce que foofu la les contes de Yaya di amee chaque semaine xaaral ma daw gaaw seetaan yi parce que bëgg naa xam fu jinax ak muus di mujjee